salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dongo Serigne Saliou mbokki soppe Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare di leen jaajëfal bu baax a baax nuyoo beeg ziyaar bi ñu ngi si jiital Serigne Mountakha di ko ñaanal sa borom mu yàggal ko fi lool te wér di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi lool te wér noonu lañ koy ñaanalee njabootu Serigne Touba gi yëpp waaye noonu lañ koy ñaanalee njabootu Serigne Saliou gi yëpp mu mel ni tey jii di altine dëppoo ak le 15 mbokki Xelcom Daaru Manaan ñoo àndaat ak seen site bi ñuy wax Xelcom Net tey nag fan lañ ànd ña nga ànd sa tool yi Lagan tool yi Lagan kat mooy tool yi nga xamante ni ndigalu Xelcom Daaru Manaan foofu la féete mu mel ni boobee ba tey ñu ngi siy xalaat ak di si waxtaan mel na tey dañoo yebal ay jëwrin ñu jug dem xooli tool yi xam ba xam nan lañu war a waajalee bis bi mu mel ni bis bi àjjuma le 26 novembre lay dajeel ñi ngi ànd ak jëwrin sëriñ Abibulahi Bousso ànd ak jëwrin sëriñ Xaadim Lo ànd ak jëwrin sëriñ Fallou Galas ñaan sëñ Fallou Galas mi tamit moom si daara ji la nekk ba léegi di mbokk si ñun di dëkkandoo si ñun waaye ñi ngi ànd tamit jëwriñ sëñ Mbay Njaay moom it ñu koy ñaanal baax a baax sama borom gën a yokk taw fee xam ndax jàmbaar la lool wax dëgg fa yàlla ndax biñ waree jóg biñ ko waxee daal di yëkkati oto bi ni ñu bisimilah nga xam loolu tamit duñ mën a def lu dul gën kaa ñaanal te di ko ñaanal ñëpp tamit te wax ni pas-pas boobu mu amee mooy pas-pas bi dong ñëpp amee kon day mel ni sëriñ Abi dañ lay bàyyee kàddu gi rek nga wéyal soññee bi ak leeral nit ñi nga xamante ne nii ñu ngi ñuy xaar Xelcom Net day wax ne Xelcom Net nag dafa nekk site boo xamante ni site Serigne Saliou la te day mel ni nit ñi safoon nañ ko ba lu baree bari dañ ko fay dabu ji si liggéey bi kon lu mel ni mbokk yi tey dañoo jóg a ñëw fii di leen wan dara si liggéey bi ngir ñu xam niñ koy waajalee ndax barabkat boo fa jëmee xam yoon wa ngay jaar dina jàppandal yoon wa kon day mel ni ku jug war a ñëw fii si diggante bàcc ak roñ gerte bàcc ak jëri roñ gerte roñ goon for paake comme niñ koy waxee woon si yenn image yi nga xamante ne moo jàlloon kon day mel ni ñëw fi wan leen li fi nekk dina tax ñay suivre site bi mën a xam nan la ñuy waajee ba buñ ñëwee fii duñ fi am yenn yàggaay beeg yenn maam dinañ gën a mën a jekku liggéey bi daal kon sëriñ Habib bisimilah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax di jiital nuyu bi sëriñ Mahamadul Muntaxa di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaan yàlla suñu borom yàggal fi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom ak i rakkam ak mboolem ko askono ci sëriñ Tuubaa mboolem ko askono ci yoonu murit mboolem ko yab julit ak fu waay mën a nekk ci àddina di nuyu sëriñ Xalil Lo mi nga xam ne mooy jëruñu daara ji muy daara Lagan di bokk ci daara ji nga xam ne daa doon ci daara yu mag yu njëkk yu sëriñ Saliou yi muy tànneef ci daaraam yi mu nekkoon daara jum fonk lool fekk suñu mbokkum jëruñ mi sëriñ Fallou Galas ñaan mi ne nga ni daaw ñoo fi àndul ñëw jëruñ ji boole ñoo moom ñu wër ci tool yi dañ ne ab kër boo fi dugg da nga jaar ci bunt bi mooy waral doo juum bi ñu jëwriñ yebale Cheikh Mamadou Fadal Kanji jëwriñ Serigne Saliou Sow mi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu yoroon ngir ñu ñëw xool ci bërëb bi liggéey bi lu ci aju ak nan nañ war a dalee ak yuñ fi war a lijjanti yëpp ba buñ jugee duñ làmbuto danañ daal di xam fa ñu jëm loolu moo waraloon tànk yi di xam ne nag fii bërëb la boo xam ne nii ku fi ñëw sa bopp la fi indi lu fi waay rootee sa kër nga jëm ku ñu ndax Serigne Saliou daan wax ne duma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal daan ñu xamal ne liggéey bi ku ne xaj na ci su ma wóoroon ne ñëpp jullit ñëpp dem nañu Xelcom ma bàyyi koo woote alhamdulilah kon kooku lu jëriñ jaam ñi rek moo ko taxaw na jóg mu daan wax ne man de jëfloo rek moo ma war te jëf ju ne xam naa fayam alhamdulilah kon koo xam ne jëfloo ko war nag mi ngi jëflu ba tey ndax kat ku yar nit yar doomam yar sëtam kooku bu ne jëfloo mu war nga war koo xam te jamono ji nag ñëpp a ngi daw di xel kenn xamul foo jëm waaye fii de ku fi ñëw wala sa ñaq tàbbi fi wóor na ma ne teg nga ko ci loxo Sëriñ Tuubaa kon nañu takku te góorgóorlu te kat man de gëwuma nga gëm nit te doo ko liggéeyal murid gi nag léegi ñu bari dañ koy doxee ci seenum xel rek te yoonu murid nanguwul loolu yoonu murid lim nangu mooy toog ñu jox la ndigal nga jëfe ñu tere la nga bàyyi waaye yoonu murid laajul laaj ndigal laajul doxee sam xel ki nga yaakaar àdduna ak àllaaxira lépp lu mu bëggoon da nga caa war a bëgg lépp lu mu bañ da nga ko war a daw loolu mooy ab taalibe noonu la war di doxee
te ku ndokk ñun ba yarkat bi dàq yare moo ñu yar jàngalekat bi dàq jàngale moo ñu yar ki nga xamante ni moom nit histoire nettalee gut ku yar li mu yar wala ku defar li mu defar ci moom la ñu rootee kon ñun dañoo war a rootee si ñun waaye waratuñoo root fenn ci doxin ci waxin ci jëfin kon nag ndokk bañ bi fi doomam ji ñëwee Cheikh Amadou Mbacké liggéey fi liggéey bu am solo bii di wéy la waajuram wa nekkoon nga xam ne kenn ku si nekk xam na ne mbooleem lu sëñ Saliou doon def sëñ Cheikh mi ngi koy def moo ki rakkam bàyyiwuñ ci dara ndax daaw fi yaakaar naa 10 tonnes ak juróom lañ fi bàyyoon ren ñu bàyyi fi 20 tonnes kon xam ne kooku ma ngi ci yoon wa la sëñ Tuubaa doon wax ne sama tey ju ne gàcce na sama démb loolu de moom mi ngi ci bu wér fii nag ku fi ñëw li ma ko waxee sànq sa bopp la fi indi lu fi waaye def it sa bopp moo ko defal kon ñu ngi woo ñëpp suñ bopp mbooloo yëpp ñu ngi leen di woote di leen soññ ñu waaj te ñëw te waajaayu ko fi def weer nag waajaayu ko fi def weer bañ a waajaayu ko fi dem 2 fan wala 1 fan am murit buy jug di def la ko sëriñam bëgg du bëgg yàkkamti mu gaaw a jeex ndax Sëñ Tuubaa ni mu xëdoon ci yonente ba nga xam ne bu koor gi jub si day bëgg bu koor gi jeex mu mer ndax xam ne kat koor gi mi ngi dem te déwén lay dellusiwaat ndax yéene gu mu am yéene liggéey Sëñ Tuubaa yonente bi foofu la ñu war a teg suñ tànk pas-pas ba sëñ bi amoon diggante ak sunu borom ak yonente bi foofu la ñu war a am suñ diggante ak moom ndax Sëñ Tuubaa noo ko gën a mën a joxe yitte gën koo gëm rek mu gën la koo jege gën laa jëriñ moom kat naxi wudde te am na fula lool foo ko yem mu yem la fa kon nag nañ ko jox suñ lépp te buñ ko desal dara te buñ ko jox wu des ni ko sëñ Moussa di waxee kon sëñ Fallou xam naa ne wax ji moom mënta bare ba doy kon néew du ko yàq te li ñuy wax ñëpp ko xam sëñ Saliou wax ne loo xam ne boo ko wax ñëpp ko xam nag jarul guddal kon dañuy gàttal foofu kàddu yi rek di ñaan yàlla suñu moom dafa ñu tawfeex sutura ku sax tàkk ci barke Seexu Xadim jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Fall waa jërëjëfati sëriñ Abibulahi Bousso comme noonu mu nuyoo bu am solo boobu ak leeral yu am solo yooyu mu leeral suñ mbokku internet yi nga xamante ne ñi ngi xaar chaque jour Khelcom Net si seeni information kon leeral yi am na solo tey yaakaar naa leer na nañ kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp mu mel ni buñ jógee si sëriñ Abibulahi Bousso moom it ñu fàttali leen moom mooy vice président Khelcom Daaru Manaan bi féete Touba moom mooy vice président bi jëwriñ sëñ Fallou Kandji moom moo ko booleeg délégation bi ñu àndal comme niñ ko présenté woon sànq ñu moo ànd ak ñoom ñëw fii kon buñ jógee si moom dañuy àgg ba si sëñ Fallou Ñaan moom nag day jëwriñ joo xamante ne comme ni ko sëñ Abibulahi Bousso waxee rek noonu la demee daanaka amatul leen lañ ciy yokk ndax àgg na si sax ba bu gisee fii lu ñu war def daf ñuy annoncé woo ñu ni ñu nangam ak nangam ak nangam nga xam dañuy wax ne seen tool yi nangam saa su ne mi ngi ñuy waajal wàccaay yoo xamante ni dina tax ñun buñ fi ñëwee suñ lépp day yem te ñu ngi leen di wax ni saa suñ fi ñëwee tamit lépp loo xamante ni jàpp na ni su ko defee ñu am si ndam rek mi ñu koy taxawu kon moom la ñuy àgg laaj ko ba xam dëgg tool yi ñoom nan lañ ko waajalee ba mu mel nii ndax ku gis barab bii si waxtu wii nga ko gis mu mel nii mu mel nga xam ne ñi fi nekkoon am na luñ si daj ndax nawet buy doog a génn nga ñëw si barab mën faa xalangu da ngay xam ne kon ñooñu bay nañ fa ku xam bay nag di nga xam ne tool yi macha allah tool yi set na am na aw melo te it naaf yi ñu gis suñ ginnaaw tamit day mel ni doonul naaf mu ndaw te day mel ni naaf yi ñu fiy gis yëpp noonu lay mel kon sëñ Fallou ñu ngi lay laaj ba xam rek ren jii seen wàccaay liggéey na ngeen ko waajaloon ak ni ko sëñ Abibulahi Bousso waxee si tonnes yi ndax tonnage bi tamit lu si am solo la ak rendement gerte gi rendement nawet bi nan la demee xëy na loolu nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo doon def ñoo ji ba agsi fii ñu agsi ñoom ñooñu si gën a mën a indil ay leeral kon sëñ Fallou bisimilah kàddu gaa ngi noonu si Khelcom Net. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di nuyu waa site bi di Khelcom Net te dogal ngant nag képp ku dégg kàddu gi rek ndax xëy na yàlla mën nañ ca dato ay raq-raq ndax barab biñ taxawee mooy barabu suñu xarit mooy fu war na taxawee kon ñun xëy na dana diis ñun lool ñu taxawee ko ndax tuuti nañ ci lool ndigal nag moom dëgg yàlla jafe la sant waaye ñu ngi leen di nuyu bu baax képp kuy siifar seen bi ak bépp dongab Serigne Saliou fu mu mën a nekk ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal tawfeex ak taysir di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi lool barkeb Serigne Saliou di sof ci kàddu yi rek yaa xam nañoo tële wax lool waaye ñun moom ñu ngi fii ci Daaray Lagan ñun kenn lañ ci ñi ñuy tudde ay jëriñ kenn lañ si ñoom rek waaye nag moom tekkiwuñ fi dara daal mën nañu wax dañ ca doyadu loo sax waaw kàddu yi ngeen teg suñ kaw tamit moom xaw naa diis ñun moom ndax wayewuñ noonu day góorgóorloo wuñ noonu waaw waaye ñu ngi leen di seedal daal ni moom
barab bi wax dëgg yàlla Serigne Saliou nam ko bàyyi woon Serigne Cheikh dolli na ko bu baax a baax ci fànn yëpp gerte gi nag ren moom wax dëgg yàlla am na ci lu ci bari loo xam ne dañ ko xaw a yéex a ji moo tax liñ njëkk a ji nag moom macha allah buñ lépp nekkoon jëm mag moom xëy na dana taw feexe lool waaye noonu la ko yàlla tuddee di sof ci kàddu yi bu wér ci wàllum soññe bi ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk yi dañoo jàpp ne daara ji dafa gën a yaatu rek waaye ba tey jenn daar la waaw ñi ci bit ni ñuy yéegee Serigne Saliou ak ni ñu koy toppe ñun ñu ne ci daara ji ci noonu lañ nekk ndax Serigne Saliou teguñu woon ci yoon woo xam dañ naan bu leen nekk ci daara ji def leen nii bu leen génne def leen neneen danga jàpp ni dañoo cuub bañ yor weneen melo mu digal ñu génn di cuube loolu mooy sama xalaat moo tax du ma am gëm-gëmu nit ñi naan yéen ñi ne ci daara yéen ne ci dëgg ñu ne ci ñu ne ci leneen gëm-gëm boobu du ma ko am ndax loolu damay gëm ni kon fët la ci Serigne Saliou te kooku fët yaakaar naa jomm na ci moom waaw barab bi nag ñëw fi tamit bu dee wàllum ñëw gi tamit moom mën naa gën a jàppandi ndax ku jaare Mbari jaare Gosaas foofu dana gudd lool waaye fii yoonu suuf la waaye moo gën a gàtt ndax fii ñu ngi koy xayma ci 44 kilomètres fee 80 nangam xëy na kon da ko xaw a ñaar képp ku jóge Touba ci jaar nii moo gën a gàtt ci yow yaa naa jaar ne te tamit daaw sama kàddu yi am na yu ma ci dugaloon mooy di yéene di fas ndax damay dégg ñaa Serigne Saliou loolu da koo ñoroon lool liggéey bi comme ñu ci fas kenn ku nekk li nga xamante ni moom nga aajowoo ci àdduna ak àllaaxira nga di ko ci fas gi nag moom balaa mën a gën a dëgër comme sell gi da koy jiitu ndax yéene jëf rëyug jëf daal mën nañ ne amul njariñ lu dul nit daa aaju ci yéene ja lu jëf rëy bu yéene ja mën na koo tax a ndaw lu jëf ndaw yéene ja mën na koo tax a rëy kon ñuy sellal pas-pas yi tey yéene li ñu aaju lépp ndax liggéey bi àttan na lépp na déggoon ci benn mbokk taale mu ne Serigne Saliou moo ñu waxoon loolu ne lépp lu ngeen di def neen ci fas te yéene comme buñ ne bu nawet bi tàmbalee booy jiyeeg booy bayek booy def lépp liñ ciy fas lépp loo aaju comme nga liggéey bi àttan na lool waaye yéen ñi tamit moom ñoo leen di fàttali lool rek comme sell gi bu wér ak fas ji lépp lu ñu aajoo ndax àttan na ko kàddu yi nag dëng na lool sax te jubadi te ñu ngi koy jégalu bu baax a baax waaw ñaan suñu borom defal ñu tawfeex defal leen ko defal leen ak yokk bu baax barke Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf Serigne Fallou Niane kàddu yu mun si woon a ñàkk ndax wax ji lépp am solo waaye nga fàttalee lu gën a am solo tam nekk kàddu loo xamante ni ndigalu Serigne Saliou la woon muy fuñ toll ñu si yéene di ñaan ndax jamono ji daa toll foo xamante ni ñëpp amee aajo saa su ne dañuy amee aajo waaye fii ñu toll nag da see rawati te day mel ni aajo yooyu ñuy soxla wóor nañu ne mën naa laaxarte ko si barab yi nii laaxarte ga nag comme noonu mu ko waxee rek suñ mbokk internet yi tey suivre Khelcom Net ñu ngi leen koy gën a bàyyi loo xel muy képp ku dugg si barab yu mel nii nga xam ne da nga faa war a yéene nag sellal ga daa gën comme ni mu ko waxee si jëf yéene ji mën naa tax jëf ji rëy waaye yéene ji mën naa tax jëf ci ndaw kon nañ yéene te sellal comme niñ ko doon waxee si yeneen vidéo yi weesu gën a bàyyi xel liggéey bi te xam ne nim sellee rek ni ñuy wax ni soobu si géej la noonu si sooboo neewoon nga si tooyee kon liggéey bi tamit nuñ ko sellalee noonu la yéene yi demee noonu waaye buñ fàtte benn yoon di ñaan soxla yi te di ñaanal ñi nga xamante ni yàlla daa dogal ñu nekkoon ak ñoom te daan ànd ak si lii te yàlla dogal ñu jiituñu si barab ya ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax sama borom defal leen yërmande yàlla yaatal seen bàmmeel te woyofal suuf seen kaw yàlla def xaari leen si àjjana yi gën a kawe mu mel ni dañuy àgg si jëwriñ sëñ Xaadim Lo moom nag mooy ki nga xamante ne mooy jëwriñ organisateur yi ndax mook sëñ Seejaw ñoo jiite liggéey bi te day mel ni sëñ Seejaw tamit daa dogal ngànt yabal ko mu ñëw kon moom moo ko fi teewal. salaamaaleykum ñoo ngi nuyu mbokk jullit yi mbokk taalib yi di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi lool ak bépp jullit rek waa jullit mën nekk wax moom dañ ko xaw a tële daanaka sax moom Serigne Saliou mi mënoon nañoo waxal ndax moo topp si man kon ni mu ko waxee rek boobu ba léegi daanaka biñ ko jàppee ba léegi tooguñu ñoo ngi boole suñu xel ak suñu xalaat waaye nag jàpp naan dara duñu sonal ndax loo xamante ne da ngaa defoon di defaat kon du metti nañ ko daan waajale at yëpp noonu lañ koy waajale di ñaan yàlla yóbbuñu ci jàmm ak salaam di sant ñëpp rek di ñaanal ñëpp yàlla teg ñu si yoonu jàmm teg matal lépp lu si sëriñ bëgg daal ñu am ko ci barke Serigne Saliou ñoo ngi jéggi daal bu baax a baax macha allah sëñ Xaadim kàddu yi amati na solo loolu si dolliku mun si wala ñàkk waaye ñuy fàttali suñ mbokk chauffeur si ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw kon ni ko sëñ Fallou Niane waxee am na fi yoon woo xamante ni yoonu suuf la distance à 40 kilomètres presque am na si yoon woo xamante ni yoonu gadron la distance à 80 kilomètres kon day mel ni yoonu gadron bi gën a kaa soree daanaka si ñaari yoon daal waaye nag liñ si bëgg a soññee rek mooy képp koo xamante ni yaa ngi jóg ak yoon woo mën a tege rek yàlla na la yàlla defal yoonu jàmm ak salaam waaye nag ñi ngi sàkku si ñoom
ñu daw ndànk dal ndànk ndax Lagan doonul barab bu sori lool ba jar def yenn alir yi waaw tey di leen wax ni tamit suñuy génn dëkk ba tamit nañ bàyyi xel suñu génnee Mbàkke rek am na ay travaux yu nekk foofu ba ak si tiib loolu tamit ñu ngi leen koy bàyyi loo waat xel bu baax a baax xanaa xaw naa wees tiib tuuti sax waaye ñu bàyyi ko xel ngir xam ni foofu ay travaux ña nga fa ndax am na ñoo xamante ni suñuy jug mën naa xaw a guddee kon bala ñoo wàcce kàddu gi dañuy agsiwaat fii sëñ Abibulahi Bousso ndax moom baaxoo nañ kaa xam si mbokk yoo xamante ni dañoo nekk bitim réew ndax ñooñu dañoo bokk si liggéey bi loolu tamit luñ war bàyyi xel ndax ñoom dañoo bokk si liggéey bi te dañ si am pas-pas saa su ne dañuy woote di laaj fan la toll nit ki nag day mel ni suy laaj mbir fan la toll su mbir moom accès war nañ kaa wane ni ko mbir maa ngi nii agsi na tey la kon moom am na ñoo xamante ne nii day jëflanteeg ñoom si wàllu liggéey bi nii ñu koy saa su ne ñu koy woo di ko nemmeeku di ko laaj fan la mbir mi toll mu mel ni du ñàkk kàddu yoo xamante ne dina ko jëmalewaat si ñoom mu doon kàddu soññee ak ñi nga xamante ni moom lay woo di leen yëgal liggéey bi kon sëñ Abibulahi Bousso bisimilah. bisimilah jërëjëf sëñ Saliou kàddu yi am na solo lool waaw loolu de lu ko mat la ndax day mel ni mbir boo ko moomul yow dong bokk ko ay doomu aadama ndax sëriñ bi ku ne xam ne lislaam ko tax a jóg ku lislaam tax a jóg nag damaa yaakaar ne damaa jëlele sa njabootu bopp te képp ko aju ci sëriñ Tuubaa rek yaa ngi ci ron ndëggi sëriñ Saliou ndax loolu moo nekkoon pas-pasam loolu moo nekkoon yéeneem yàlla dogal nag am samay mbokki taalibe yoo xam ne nii ñu nga réew ma si njiital sëriñ Koso Njaay sëriñ Modou Touré ak soxna yi soxna Mamati Touré ak sëñ Cheikh Mbaw sëñ Fallou Seck Baye Mbuub ñu si baree bari daal ñoo xam daanaka mënuma lim seen tur ñoom ñëpp mu nekk ñu am pësef lool wax dëgg yàlla fan yëpp man ak ñoom ñu ngi déggante ba kenn ci ka nga xam ne moo jiite mbooloo ma yàlla dogal na mu jaayante ba jënd ab groupe yónnee ma ko ba groupe baa ngi ci yoon wi xam naa am naa yaakaar ne war naa mën a egsi balaa liggéey bi kon ñooñu seen pësef dafa yéeme te dama leen wax ne dama bëgg ngeen fas yéene fexe ba lañ fay dundee lépp mu jóge ci seen poos ndax it jox benn doomu aadama mu lekk ba suur rek moo gën tabax junni jumaa kon nag boo dee jox dongee Sëñ Saliou yu ñuy lekk ak soppi Sëñ Saliou yu ñuy dundee loolu tawfeex la ndax ku xëy lekk ba suur doo mën a liggéey te saako bu defut du taxaw kon nag ñoom ñu ngi leen di woo di leen soññ te di leen xamal ne fàttali rek ak soññ ndax kat julli juróom ku ne xam na ko waaye saa yu waxtoo ji dañu nodd lañ ci jublu mooy fàttali kon fàttali mënta ñàkk li Sëñ Fallu mi wax sànq dama ko mos a fekkee benn bis Touba Xelkom boobu Sëñ Saliou dafa ñëwoon santoon alaaj baara am ruuj boo ñëwee fekk mu jógee Daaru Manaan ñëw seet sëñ bi ñoo toogoon ci wetam ñi ñëw ci liggéey bi ñëw di siyaare sëñ bi di sàkku ñaan sëñ bi wax daa ne nañ leen wax mbooloo mi ne leen ñaan ngang ca tool yi te foofu la gën a gaawee nañ dem ca tool yi te nañ fas wallaahi raxasim Sëñ Saliou ko wax may dégg kon daan na wax ni bërëb bi tool yi waxuma la ku ngeen ci yéene ci liggéey bi ku ngeen ci yéene xaj na ci kon nañuy fas ku fi dugal saw ñaq na nga fas ku fi ñëw na nga fas tey fas li nga bëgg lépp tam jub nag waaw te Sëñ Tuubaa moom amul lu bon waaw boo fasee lu kii da ngay sonal sa bopp rek da ngay fas lu jaar yoon du tege ci yoon loo ko defee li nga ci bëgg da nga ko ci am kon ñooñu maa ngi leen di soññ te di leen woo te di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax te xam ne mbooloo mi ñu ngi leen di bàyyi xel ndax it seen jëf dafa rëy lool dafa rëy am na si kenn si ñoom ñoo xam ne ñëw nañu fenn ba ma yóbbu leen ci sëñ Cheikh ba leeral sëñ bi seenu doxin bi ñu bëgg a màggal ñoom bañ eggi leeral nañ ko mbooloo mi loolu mu nekk lu ama solo di soññi nag samay mbokki bopp yi samay mbokki saalum yi Touba Mouride sama baay Alaaji Cerno Bousso may xalifa ba ka nekk ca bopp ba di Pape Bousso di sama mag maa ngi koy soññi di soññ sëñ Ahmadou Ndiaye tuxfutu ci kër Sëriñ Xoja moom it di ku jàmbaate kenn la si ñun ñu ngi koy soññ te di ko woo bu baax a baax di soññi seen jëwriñ ji daara ji nekk fee ci Ndakaaru sëñ Malick Ndiaye jiitu ko ak sëñ Sayr Bousso di sama mag ak Cheikh Amadou Bousso Alaaji Bousso ñooñu moom taalibe Sëriñ Saliou la ñoo xam ne ñoom dañoo am pëseef lool ñoom it wax dëgg yàlla waxtu la ñu am yéene ñëw kon daal ñu ngi woo ñëpp bawuñu kenn mbooleem kuy déglu suñu kàddu daal ngay jullit foo mën a nekk ci kaw suuf ñu ngi lay woo lu ci waay mën na ko def kilo suukar sax xeebuñu ko
lu ci waaye defi sabab nga ko defal ndax kenn deful kenn dara Sëñ Tuubaa moom lu ko waa kenn du ko jox dara te loo ko joxe mu fulal la ko waaw kenn du ko jox dara di ko rëcc loo ko joxe mu fulal la ko kon nag daanaka li ma bëgg a wax le mënu ma ko wax yéen a ji daa rëy lool ndeysaan yàlla nañu yàlla defal tawfeex sutura rek saxal ñu si jaamu yàlla def ñu dëgg taalibe Sëñ Tuubaa yum nangu suñu taalibe te lépp luñ ci jëfi yàlla na ko suñu borom nangu te fulal ñu ko làqal ñu ko fu yàq yegul barke Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf sëñ Saliou ndeysaan jërëjëf sëriñ Abibulaay Bousso kàddu yooyu ñëwaat amaan na solo lool waaw mu mel ni dañuy woo suñuy mbokki bopp comme ni nga ko waxee rek suñuy mbokki bopp mooy suñu mbokki doo nga tarbiye yi mboolem fu waay nekk te suñ jëm ak siwul si yow boo déggee suñ kàddu jàppale mooy sa fàttalee ndax woote bi benn la sëriñ bi woote na ko ndax koo xamante ne dañ ni la sa tool ya kon kooku dan la da nga kaa moom nit nag lu moom du xaal bañ jox ko mu koy doogu jël saa su ko soxlaa da koy jël wala saa su ak ba jotee mu jël ko kon duñ mën a bañ a woon ku mel ni sëriñ Modou Dia mi nga xamante ni taxawaayam si mbooloo mi ñun ñëpp xam nañ ko moom si côté transport bi saa su ne moo si dogoo ay coono yu métti ngir yoon wi yëpp yem kon ñi nga si woo te di ko si xaar te di ko ñaanal sa bon dool kaa defal tawfiix waaye comme niñ ko waxee léegi si sëñ Mbaye Ndiaye mii tamit ñu ngi ko si woo bu baax a baax ak mboolem koo xamante ni nii rek tamit yaa ngi yor oto boo xamante ni jàpp nga ni mën naa dugg si tool yi te mën naa feeñ fenn si liggéey bi ñu ngi la si woo bu baax a baax moom daal bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñenn ñu ngi ñaan yàlla sa borom dool ñoo defal tawfiix ñu àgg si le 26 ak jàmm dugg si tool yi bismillahi rahmaani rahim te àggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin chaque jour ñu leen joxaat rendez-vous Xelcom net kon mbokki internet yi kàddu yi moo nekkoon noonu Xelcom Daaru Maan bàyyi ko woon Touba ñëwoon fii daaray Lagan doon leen xoolal tool yi nan la demee ak nan lañ war a mën a waajee day mel ni wax nañ leen li nga xamante ni moom lañ jot a dund si yoon wi moom lañ fekk fii si tool yi kon di ñaan rek yàlla sama boom doon ñoo defal tawfeex ñu àgg si alhamdulillahi rabbil alamin